أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم موك جوليدي غيناو ني سانتي يالا جولي سي يونتام بو تيد بي صلى الله عليه وسلم نيغي نويو بيب جوليت اك بيب دومو ادمو دون في فك دي لن واخ السلام عليكم ñi ngi sant yalla bu baax bi ñu mayé sans ak wërseuk bo womat ñu bu fi ci institut ahmad sahel lo buul ngir ñu mëna téwé xew xew bu am solo bi ñu bëgg rek nuyu mbolo bi di nuyu kilifa yi fi fekk yépp yu goor yi ak yu jigéen yi di ko tàmbale ci chef de délégation bi nga xam ne nii moo jëlee délégation kokki ak kilifa yi fi fekk yépp di jël nuyoo bu sell bu tedd di ko teg ci loxo Cheikh Mohamed Niang pour mu jottale ñu ko yi nga xam ne nii ñoo nekk ci daara ji yépp. Dañu fi ñëw nag tey ànd ak sous préfet bu Niay ñu ko naan monsieur Oumar Dia, ñi ngi ànd ak commandant brigade bu Kër Massar Magnick Sène. Fekk nañu fi nag ki nga xam ne nii mooy toppatoo wàllu njàng ci Pikine ak bu muy IA, ànd ak chef de service yu bari ngir ñëw teew ci bis bi nga xam ne nii dañ ko jagleel alquran muy bis bu am solo. Looloo tax suñu njëlbeenu kàddu dañoo sant yàlla moom mi nga xam ne moo ñu jagleel teewaay bi fii tey. Ñëw nañ fi ci suñu tur naam ndax ay julit lañu, te bisu alquran julit fekkee ko teewee ko bàyyi lépp lu mu doon def waru gar la wér ci moom. Waaye ñëw nañu fi teew ci ndigalul nag suñu kilifa bi nga xam ne nii bi ci gën a kawee mooy président de la république son excellence Macky Sall. Ñi ngi fi teewal tamit ministre de l' intérieur Aliou Ndiaye Ndiaye ak gouverneur de la région de Dakar, ndax bi ñuy ñëw lañ ñuy nemmeeku ndax ñun ñi ngi jooxee li nga xam ne nii moom moo nekkoon seen ndigal muy ñu ànd ak institut bi prep waajal bis bi ba mu mucc ayib bu paree waajal boobu ñu ñëw teew ci cérémonie officielle bi nuyu ak sant leen ak gërëm leen waaye sàkkuwaale ñaan ci turu président de la république. Loolu lañu suñu kilifa yi sant, moo tax ginnaaw buñ fi teewalee suñu bopp ci tànk jullit ñëw nañ teewal fi autorité yooyu nga xam ne nii ñoom la yàlla teg réew mi ci seen loxo. Njëriñu daara nag ci réew mi ci Afrique ak ci àdduna yaakaar naa ne sama kàddu oyof na ci lool pour ni ko justifier wala mu koy expliquer. Waaye gis nañ ne ñu mbir nañ ni njëriñu daara xool gis la wala làmb daj, du lu ñuy werente du lu ñuy laam-laamee fii àdduna toll ak fa mu jóge. Ndax boo amee seetlu rek fii ci Sénégal daara génnee na fi ay kilifa yoo xam ne ay modèle lañu, ay royuwaay lañ, te ñun ñëpp teg nañ ci seen bët suñuy bët. Kon ma toog naan daara am na njëriñ, loolu samay kàddu woyof na si, te man sama dayo ak sama enfant tuuti na si. Waaye dool na loo xam ne nii dund nañu ko, te lu ñu mun a seere la. Te ñu xool thème bi ngeen wax mooy digtal wala jàngale daara, jàngale alquran pour mun a suuxal unité ak stabilité. Loolu rek doy na njëriñ fii ba àdduna di jeex, ndax Cheikh Mohamed Niang wax na ko
ci bir bolo benno muy unité la lepp mëna am kon li nga xamné ni mom moy jangaleul alcorane ci unité ak benno lolu jëriñ la bo xamné wa aduna yépp war nañ ko xol gëstu ko ba paré jaf jëfé ko té yamul fofu jëriñu alcorane ndax yalla suñu jang sori wul waye xam nañ né alcorane moy téré té mom aduna mom alakhir té téré bi nga xam ni mom lañu mom la wax ak doomu adama yi moy alcorane di cadeau lepp teunk nañ kon ñun wa aduna buñu bëggal noppal sa yu jamono doxé ba tollu bërepp buñu amé regret wala yëgëtu buñu déllo ci daara wala ñu déllo ci alcorane dinañu gis solution war ko mëna jëfé kon loolu ñun wër nañu ta xam nañ né alcorane teunk na lepp loolu mom fa lañu mëna yëm ci li nga xam né ni moy thème waye ñu bëggoon wax aussi que na ñëw nañu fi ci woon ci institut Ahmad Sahid Lo bi ci kanamu Serigne Cheikh Mohamed Niang ñu bëggoon ko gërëm lool ci suñu tour ak ci touru ministre de l'intérieur Aliou Koy Ndiaye waye ci touru président de la république ndax mi ngi fi ci woon waye lepp lo xamné ni mi ngi koy def jëmele ko ci dara ji kumpul président la ndax bo xolé état limuy doxé ak limu organiser amul lu melni lu nit wara mëna yëkëti te demul ci nopu wala lambi table président la kon cheikh mohammed ñing lay biral ni la président de la république amel na lay ñukkal ñing lay sante di la gërëm di la remercier ci liguey bu am solo bi ngeen def fi ci dak ci bour ndax liguey gënu ëpp solo jàngalé alcorane ak jàngalé diiné ak ay gëneel ndax ñun état li nga xamné ni citoyen modèle ci lañuy liguey waye bo bëggé gis citoyen modèle dafa na bo duggé dara di nga fa génné ay citoyen yo xamné ay roy kay lañuy doon kon ci kaw lolu ñun japp nañ ne yeen ngi bay lo xamne yeen ngi koy defal diine waye rawetina yeen ngi koy defal état du sénégal mom mi nga xamne formation doomu adama yi bokk na ci limu yaay limu taglo kon ci kaw lolu ñi ngi leen di beural ne ñi nga xamne ni ñoy suñu seen dekkulo ci walu état muy sous préfet ak service yi fi ne ak man ak gouverneur ñi ngi dina nek sen kanam nek sen ginaaw nek sen wet ci lepp lu ngeen yëkëti ngeen mëna ñongal nek lu daara ji ni mëna ñongal condition yi nga xamné ni xalé yi mo lañ fi nekk Serigne Fallou ñu ngi lay yonne ngeerum ci Serigne Tok ko limu tek ci rew mi ak aduna ci walu jangale ak alcorane ak diine umpu ken kon ñi ngi leen di sante di gërëm ci touru président de la république di la wax ne li nga xamne ni moy sa jambar wala moy sa waxtan li nga xamne ni ëpp li ci ëpp solo noté nañ ko ci walu gestu bi nga xamne ni gën war nañ ko gëna gestu daara yi alcorane yi mu melni yi ak yu nekk kooki ko wasaare ci réew yaakaar naa président de la république dina ko dégg te bu ko déggee aussi ñu ngi koy ñaan mu gën cee def li nga xam ne nii loolu la daan tàmm di def ak daara yi waaye mu gën a yokk dégg nañ ne daal borom oustaas daara yi Serigne daara yi nee nañu war naa gën a yokk subvention yi bu ñu delloo dinañ ko defal not jaarale ko ci ministre de l' intérieur bi nga xam ne nii moo yore ministère de culte ministère de l'éducation nationale pour mu mën a yegg fu mu war a yegg kon li mu bëgg wax daal mooy
biñu ñëw fi ci bëttu daara wax ba paré te ñaanu ñu ngeen ñaanal président du kilifa réew ñaanu ñu ngeen ñaanal réew mi muy Sénégal di aduna jamm sax fi da waye rawatina nak ñaan bi ñuy sakku président de la république mom bi nga xamné mom la yalla tek loxo réew mi ci loxo ngeen politiquam ngeen mission mëna nek mission mu ci ayb ndax dégg nañ ko déggat ko nek mu ne Sénégal émergent la soxla moy Sénégal bu jëm ci kanam ñongal dundu ñu doomu adam loolu nak yaakaar nañ ci état du Sénégal mais gën nañ ci ñaakaar naara yi ci seen ñaan ngir président de la république mëna réussir mission loolu lañu bëgg wax di indi sant ak ngërëm encore une fois ñi ngi remercier Cheikh Mohamed Niang ci liggéey bu rafet bi muy def allahumma salli ala sayyidina Mohamed dal nañ ko fekke ay ati ati at te kenn baña manqué loolu lañu amoon bu ñuy wax ci ay kàddu yu néew rek ngeen jëg.